mbokk internet Bataaxal TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen ci Bataaxal TV kon niñ leen ko waxee rek da ngeen daal di abonné di jot notification ya nga xam ne tey Bataaxal TV ñu ngi leen koy toppal xibaar ya nga xam ne wala actualité ya nga xam ne tey intéressé na sunu téléspectateur wala le Sénégal entier ñu ngi leen di ziare bu baax a baax tey nag maa ngi fi di dalal ki nga xam ne mooy Idaly te ku ne Idaly rek di ko dàqantele Idaly Wally Seck Idaly Faramareen Idaly ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Bataaxal TV. fii sa kër la. waaw sama kër la macha allah di la ziar baax a baax di ziar suma xarit ki nekk ci technique bi di ziar aussi ñëpp ñoo xam ne ñu ngi seetaan Bataaxal TV di ziar Sénégal di leen wax ne rek fii sama kër la macha allah di yàlla na ñëpp am jàmm comme ni nga ma wax rek Idaly Wally Ballago Seck Idaly Faramareen loolu la yàlla dogal macha allah ñu may duppee Idaly Wally Ballago Seck wala Idaly Faramareen. parce que tey képp ku ma xam ci àdduna ginnaaw sama ñaari waajur yi ma ànd ci àdduna ak yàlla rek Wally Ballago Seck moo tax kon li nga wax dëgg la Idaly Wally Ballago Seck. macha allah Idaly ñu jëm ci waxtaan bi rek tey Wally ba nga waajal le 7 biir Paris tey ñu ngi gis am na benn innovation ñu ngi koy gis fan yi xaw ma nag initiative bi Eumeudi moo ko jël wala Wally Seck moo ko jël artistes yi ya nga xam ne ñu ngi dem en route vers le 7 décembre incha allah à Paris. waaw ñu ngi waajal bés boo xam ne yaakaar naa du ma ne Sénégal mais àdduna ñoo koy pare Afrique ñoo koy pare parce que dañ ne Adidas Arena fële ca Paris muy foo xam ne Wally Ballago Seck moo war a nekk premier artiste africain bu fa tëgg kon yaakaar naa loolu innovation la boo xam ne innovation du ma ne Sénégal mais innovation Afrique la parce que premier artiste bu fa tëgg te Wally Ballago Seck kon loolu fierté Afrique la fierté musique Afrique la kon àdduna yëpp koy pare bépp artiste bu nekk ci Afrique bi rek yaa ngi koy pare kon loolu yaakaar naa dañ ciy sant yàlla di wax rek gis nañ initiative bi nga xam ne moom la artiste yi def tey rawat na artistes yi nekk Sénégal ñëpp a ngi takku macha allah ba beneen takku naa jëm direction à fan Paris kon loolu tey initiative bi nag ko def kenn la muy suñu patron parce que Wally Ballago Seck mooy suñu lépp tey mooy leaderu Ramadan tey mooy leaderu musique sénégalaise bi laay wax sax comprendre nga kon tey bu loolu Eumeudi Badiane jógee dem ci Sidi Diop benn tamit dem Sidi Diop ñu dem tey Matar Diop suba teel ci studio def fay mel noonu kon dafa rafet lii musique la maanaam. pourquoi le choix de Matar Diop studio Matar Diop suba teel te Wally moom am na studio. non du loolu comprendre de maanaam am nañ droit en fait dem ci Sidi Diop parce que tey bu ñu nee label Faramareen musique mooy number one ci Sénégal lañ ñaan. label Subatel musique moo ci topp deuxième parce que instant yi bu dee côté showbiz ak côté tey musique sénégalaise bi ñoom ñoo fi nekk ndomba 1 instant yi nii Faramareen musique muy Wally Ballago Seck moo nekk ndomba 1 deuxième ngay wax koo ci teg. Faramareen moo mujj ñëw nag. waaw d'accord xam nga mën nga mujj ñëw ba pare téye flambeau bi loolu yàlla da koy dogal comprendre nga mais ma daal liggéey na fi loo xam ne tey ci Subatel musique tey doolu wax label te waxoo Subatel musique kon tey te Sidi rakku Wally la. Wally da ko encadré ci lu bari ci musique bi macha allah ci weer yi ñu génn kon tey am na droit ay staff Wally wala ki nga xam ne mooy ay poulain Wally lañ wala ñi nga xam ne liggéeyoon ak Wally dem ci Sidi Diop loolu dara nekku ci. wala dañoo bëgg a wane ne nag maanaam jubóo ba nga xam ne ñu ngi koy woote lu dëgg la ba ñu dem tey di enregistré studio Subatel. non man jubóo sax gisuma ko xam la moo tax parce que xuloo am fi woon xuloo mosu fee am showbiz moo fi amoon kenn ku nekk di xëcc jëme ci nga xam ne moom mooy sa leader. ñu dañuy xëcc jëmee ci Wally te teewul bu ñu sayeeg Sidi Diop mën nañu wax ci Sidi Diop léegi loo xam ne mooy loolu mais bu ñu sayeeg moom léegi comme ay fayee ñoo bokk ndey ak baay mais bu dee ko jëstoo bis dañuy fexe bu Wally di tëgg wala Sidi Diop di tëgg dañuy bëgg Wally Seck feesal dell wala Wally Seck def fa loo xam ne Sidi Diop defu ko fa mais teewul après xuloo amul mësul am ci Sidi Diop ak Wally xuloo mësul am ci Idaly ak Sidi Diop donte en fait vidéo mën na am Wally Idaly wax ci Sidi Diop nangam mais après bu ñu tasee Almadies ba soirée jeex wala ñu tasee beneen xew bon xool leen rek ci xew délégué Amar bi Sidi Diop dafa ñëw ñëpp ñëw Matar Diop suba tey yónnee ay teraanga parce que showbiz la mais ku comprendre ñi ci ginnaaw comprendre mais ñun xam nañ mais nag showbiz dañ koy sofal ba mu saf sap comprendre nga noonu la demee. kon ni nga waxee rek showbiz la kooku duñ leen ko bañal mais ci biir loolu gis nañ ko ku ci mel ni Sidi Diop gis nañ ci El Hadj Keita tey ñan ak ñan la ñu mën a xaar ci en route vers le 7 décembre à Adidas Arena. nañ ci xaar ku nekk surprise sax mën na ci am. suñu papa Youssou Ndour nañ ko ci xaar surprise Adidas Arena incha allah. nan naa rek. déggoo li ma la wax nañ ci xaar ku nekk dégg nga ne la musique Sénégal moo gagné. mais yow yaakaar ngeen ne tey Wally su woowoon Youssou Ndour dina ñëw. ban woo ni papaam la moo ko fa jiitu ñaanal ko defal ko lépp nga naan papaam la da doon ñaan yàlla doomam dem ba egg fii mu àgg tey
Youssou Ndour ku rafet xol la ku baax xol la gars yi ñooy wax rek barki Seexul Xadim li mu yéene tey Birane la yéene tey ki nga xam ne moo di Wally Seck je comprendre nga te da koy firndeel la Papa Thione bi mu gaañoo ni mu taxawee nga xam ne kii macha allah doon nag showbiz la kenn ku ne en fait am na looy kii mais Wally tey fii mu àgg tey Youssou Ndour yónnee na ko xool bi ñu demee TFM keroog biñ ko invité. mais yaa ngi wax lu am solo ci biir loolu ñu ngi jot ay information que ni Birane Ndour ak Wally depuis 1 an duñu wax est-ce que mën nga ñu ci andi ay leer. xam nga Sénégal yi moom duñ benn bàyyi wenn ci benn fan dañoo mës a gis Birane Ndour ak Wally di wax mosuñu ko gis kon xamuñu ba xam Birane Ndour ak Wally ñu ngi tase ñu ngi wax ñu ngi xamuñu leen parce que Wally kilifa la Birane Ndour kilifa la fa ñuy waxtaanee man duma ko fekkee yow mii doo ko fekkee keneen du ko fekkee parce que ay kilifa lañ je comprends nga peut-être ñu ngi demante dimante guddeeg ñëw di dem ci guddi gi di ñëwante. pourquoi information boobu commencé jàll. non parce que non xam nga loolu man gëwuma ko Birane amul jot Wally amul jot mais téléphone yaa ngi fi ñu ngi déggante xam naa ne ñu ngi gisante te li ñu war a seq itam dañu koy sekk ñoom ñoo bokk seen baay ñoo bokk seen lépp ñoom pour man loolu gëwuma ko de Wally amul jot mu ngi ci waaram Birane mu ngi ci waaram mais xool yaa ngi gisee te xam naa ne Wally bu soxlaa Birane day jël téléphone am yëkkati ko woo ko Birane encore bu soxlaa Wally day jël téléphone am woo ko c'est que gars yi ñoo mën maanaam wax loo xam ne leeru leen rek ak wax yoo xam ne maanaam day lëndëm wax yoo xam ne day jaxasee xelu sénégalais yi mais Birane ak Wally pour man amuñu benn problème liggéey lañ sekk comprendre nga Wally nga ci liggéeyam Birane nga ci liggéeyam. su nekkul tamit da ngay rafetal rek. non du rafetal li ma xam laay wax man gisuma loolu moo ko gisoon dama naa ne Birane kat ak Wally am nañ problème lii ak lii ak lii mais dama ne man gisuma problème te xam naa ne Birane bu soxlaa Wally da koy woo te xam naa ne Wally tam bu soxloon Birane day jël téléphone woo ko te itam ay kilifa lañ duñu nekk ci mbedd bi di taxaw ci mbedd beeg yooyu di gisante yooyu fi ñu war a gisante ñu ngi koy gisante parce que am na ñoo xam ne man war a gisante ñoom damay gisante ñoom heure bu ma war a gisante ñoom mais Sénégal nañ bàyyi diw ak diw dañoo am problème te pat xamoo ba xam ñuy gisee wala affaire yi nañ bàyyi loolu voilà. waaye gis nañ fi fan yi gëj nañu gis Xaali Mbay depuis ba incident bi amee nit ñi ne Wally Xaali la doon toroxal waxul ak Xaali nan la fa demee Xaali déjà gëj nañ ko gis ci soirée. Xaali kay chaque jour muy soirée man mi dem soirée moo koy gis chaque jour Xaali moo koy gis chaque jour mu ngi ñëw foog bii passé rek gis naa ko ñëw mu dugg lii. est-ce que mën nga ñu expliquer cas boobu nan la demee woon. cas boobu jàll na du ma expliquer parce que xam nga tax Wally am na droit recadrer élément am ci kaw chaîne am parce que comme ni mu ko wax ñëpp dégg nañ ko wax naa la ko fu nekk wax naa la ko fu kenn nekkul wax naa la ko man ak yow kese ak yàlla nga ñëw defaat ko encore fii bul ko defati am na droit parce que mooy patron am na droit recadrer élément am ci fi nga xam ne moom la defee tort bi parce que foofu la defee faute bi mu ko def du bàyyi ba après parce que def na ko defaat ko mu wax ko moo xam ne moom kese ak yàlla mu defaat ko fale ko mu wax ko foofu lu toroxal du dara da koy war na rek fii laa la koy defee pour nga bañ ko defaat ëllëg mais du dara Xaali Mbay xam na ne Wally patron am la léppam la yàgg na ko wax loolu dara man mi sax ma ko Wally defoon foofu garaaw parce que man maa juum boo juumee nag fa nga juumee lañ lay corriger loolu amul benn problème voilà. ñu ngi doon wax Wally daf ko waroon def ci sutura après soirée bi mu daal di wax. parce que ñu naa fekk déggoo li Wally wax xanaa wax naa la ko fu nekk man ak yow ak yàlla Wally waxul lool wax naa la ko ci njëkk ak teraanga man ak yow fu kenn nekkul Wally wax loolu samay wax kon kay xanaa ñoom dégguñu waxu Wally lu tax ñu naa fekk ba pare Wally moo mel noonu Wally lu mu wax foog mu am ay polémique Wally polémique moo koy dundal non Wally polémique moo koy dundal Wally coow mooy doxal musique am man bu coow amul ci Wally une semaine damay tiit ci Wally barke Seexul Xadim Wally coow mooy doxal ay mbiram. loolu ñu koy waxee showbiz. loolu la non du question showbiz mais Wally ay mbiram dafa ànd ak ay coow dafa ànd ak ay di ko sosal te du dëgg parce que Wally dafa nekk loo xam ne maanaam Wally xamuñu ko Wally ku jege yàlla la maa ko waxati Wally ku jege yàlla la jege yàlla mooy koo xam ne dañ lay tuumaal chaque jour tuumaal loo xam ne defoo ko di la waxal loo xam ne defoo ko te doo tontu doo gestu yàlla moo ko wax ki gën a jege yàlla mooy koo xam ne day joxe ñam ñaar ñooñu ñoo gën a jege yàlla kuy joxe ñam chaque jour ak ki nga xam ne chaque jour dañ lay tuumaal boo xam ne dafa métti trop nga mën a wax te doo wax te Wally loolu lay def dañ koy tuumaal lu gën a rëy ci àdduna dañ koy tuumaal lu nekk Wally ëmb na kese lañ déggul wala Wally wasin na kese lañ déggul Wally lu nekk wax nañ ko lu nekk ci àdduna wax bu ñaaw bu ñuy jël di ko teg ci deru nit mu tâche waxal nañ ko Wally barki Seexul Xadim. sa relation ak Wally au fait c'est quoi lan moo ko lal. non relation dëgg relation àndu gor relation àndu Baay Faal Wally Cheikh Ibrahima laa ko jàppee barki Seexul Xadim te premier jour ba ma ko gis loolu laa ko wax Cheikh Ibrahima laa jàppe ak sa jëf nit ki booy ànd ak moom ci jëfam ngay ànd ak moom ak jikkoom te Wally ñaar laa ko jàppe jëfam ak jikkoom suñ jëfam ñaawoon jikkoom ñaaw
barke Cheikhul Khadim du ma ko topp barke maam Cheikh Fall Baye Fall laa ànd ak moom barke Cheikh Ba parce que xam naa ne Baye Fall la te Baye Fall nag dafa bëri ay façon mën na muñ mën na joxe alalam mën na jéggale te loolu dafa jafe ci nit barke Cheikhul Khadim man ku ma tooñ ma fët-fëti xam nga ñëw fayu te Wally dañ koy tooñ ba nga xam ne kii dañ koo tooñ ba nga xam ne ñëpp dañuy xam ne dañ ko tooñ du ci wàngang du ci yàbbi kooku moo ma gën da nga koy tooñ mu xam ne da nga ko tooñ bu pare mu jéggal la loolu nit ku baax moo ko mën nitu yàlla moo ko mën nitu yàlla nag dina yor micro di wéy nitu yàlla dina def lu nekk nitu yàlla dina fecc sabar nitu yàlla dina toog ci sën bi sax nga yaakaar ne dof la fekk nitu yàlla la ca xol ba la yàlla xol lay fay amul leneen xol amul yàq yàpp ak deret la te Wally dafa mën a muñ li mën a muñ moom rek yàlla moo ko may Wally lu ne lay dégg lu ne lay dégg ci àdduna bi Wally bu nekkoon koo xam ne du nitu yàlla xaddi na ci li mu nekk parce que metti woon na yaayam jooy na toog def lu nekk barki Seexul Xadim mais mu toog xam ne yàlla moo ko fi teg yàlla moo ko jagleel lii ana mu tey noonu la leen mais c'est la vie ci biir loolu tey yàgg nañu gis Wally da daan def am ay événement yu mag a mag a mag événement bu ne Wally tëgg na ko fi mais à chaque fois da doon gis ka nga xam ne mooy maman Kiné Diouf Diaga ki nga xam ne mooy Papa Thione récemment maman Kiné Diouf Diaga moo mujjee génn àddina tey Wally di waajal événement bu mag a mag a mag a mag affaire bi nan la koy préparer sans maman Kiné Diouf Diaga ñu koy ñaanal fu mu tëdd gën a ko fu mu jóge bon xol yi dina tooy dina am lu mu yëg mais lépp rek comme ni wax sànq rek ci yàlla laa ñëw ci Wally léppam lu ñëw rek da koy teg ci loxo yàlla tey yàlla moo fi andi woon ñaari waajuram ak magam yàlla moo leen jëlaat kenn jëlu leen du mbindeef fu leen jël ci kaw suuf suñu borom moo andi woon jëlaat na leen daf koy gëme yàlla donte en fait tey doon na neex tey lii muy def nii tey Adidas Arena Mama Diaga fekke ko premier jour bi muy génn fii mu sottil ko ndox ñaanal ko mu dem loolu maanaam da koy yokk fit daf koy yokk courage mais tey dina ko manqué mais day jël lépp ci loxo yàlla teg ko ci xam ne yàlla mooy ndeyam mooy baayam mooy léppam donte metti na nag mais xam naa ne incha allah réussite totale la ci am parce que xam nañ kii Wally gaynde la gëm na yàlla mën na muñ te am na fit te lu mu song da koy daan te xamul defet defi la xam lu mu song incha allah da ci am ndam loolu moom réussite boobu xam naa ko ci Wally man mi nekk ak Wally xam naa ko ci Wally barki Seexul Xadim voilà.